bidaa am na maanaa yu yaatu. al bid'atu ci arab bi l'islam ñëwagul it al bid'atu mooy tekki maanaam ñu mën a wax ci français mooy nouveauté lu bees. lu bees nag ci l'islam mooy lu ci bokkul woon lu bokkul woon ci l'islam moom la ñu tuddee bidaa li nga xamee ne nag ulamaaw yi dañuy sukkandikoo xadis ba ne lépp luy bidaa rek lu ñu mën a tuddee bidaa rek lu bon a bon la mooy kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi naari iyyakum wa muhdasaati l-umuuri fa inna kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi naari na ngeen waxtandiku yu ñuy sos yi ci mbir yi ndax lépp loo xam ne lu ñuy sos la rek ak réer la te gépp réer safara la jëm. ñu ulamaaw yi nag seet ne am na yoo xam ne mënuñu ne ci jamono yonent bi daanañ ko def waaye nag kenn mënu koo génne ci lislaam jëfi lislaam la waaye nag saxaaba yi xamuñu ko woon ndax gisuñu woon it yonent bi daan ko defee wala saxaaba yi kenn si ñoom di ko jëfe ñu ne waaye nag ci mbiri lislaam la ñu daal di loolu la ñu daal di ne mënuñu koo ñàkk a tudde bidaa ndax lu bees la waaye kon lu tudde ko bidaa bu rafet daal du ñu ne kon lu ñuy tudde nag bidaa bu ñaaw mooy loo xam ne lii dafa féeroo maanaam féewaloog lislaam ñu daal di joxe misaal ñu ne gàmmu masalan wala lu mel ne gàmmu ñu ne gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fi jógee ak bi ñu fi nekkee yépp daawuñu gàmm ci saxaaba yi daawuñu gàmm ba ci almalikul muzaffar moo njëkk a xewal gàmm waaye ñu gis ne it gàmm gannaaw juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy màggal gàmm ñëwee gàmm kon lu rafet la ndax ki nga xam ne moo ñëw xett li mbindee fi xamal leen seen borom te ku ñu fonk ku ne réew mu dëkk boo ca demee sàkkal nañ ko bis réyal ko kon sunu yonent bi gannaaw moo gën a féete kaw ñooñu ñuy fonk ñëpp bisam bi war nañ koo fonk ba daanaka boo ko seetee pakki adduna yi jullit ñëpp ci réew yi jullit ñëpp daje nañ ci di gàmm ñu daal ne kon bidaa bu rafet a bokk bidaa bu rafet li tax ñu tuddee ko ñoom bidaa ba noppi rafetal ko rafetal gi mënuñu koo ñàkk a def ndax juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal yonent bi kenn mënu def li tax ñu tuddee ko ba noppi bidaa tuddee bi ñu ko tuddee bidaa moo di ne juddu amul benn juddu ci lislaam boo xam ne dañ ko daan fonk te itam di ca def nangam ak nangam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu gën a mën a fonk ci képp ku ñuy fonk te am na bis te bis bi saxaaba yi daawuñu ko màggal taabi'oona yi daawuñu ko màggal ba ci ñetteelu xarnu ba ci ñeenteel ñu soog koy tàmbali loolu ñoom daal di koy tuddee bidaa ñu ne nag bon nag seet kon léegi bu ñu nee bidaa mooy loo xam ne lii daawuñu ko def xamuñu koon démb te di ko def ñu ne kon bidaa dana bari ñu ne bidaa dana bari ndax lu tax kon day jàngale fiqh dana daal di doon bidaa tawhid ni ñu ko tëree di poser question di tontu ilmul kalaam xam-xamu naxwu xam-xamu arab ak mantiq ak bayaan ak yooyu yëpp kon bidaa la ñee daal di tontu ne waaw waaye loolu ci diine la waaye du ci jaamu yàlla ak jaamuwunu yàlla woo xam ne bi yonent bi daawu ko def moom la ñu tuddee bidaa te mënuñu koo dàq ndax lu rafet la moo tax ñu ne bidaa bu rafet ki ne bidaa bu rafet ak ki ne du bidaa ñoo bokk ay lay ndax ki ne bidaa bu rafet la mu ngi jublu ci bidaa gi ne rek saxaaba yi daawuñu ko woon def kon daawuñu ko def ci jamono yonent bi taabi'oon yi daawuñu ko def kon mën nañ koo tuddee bidaa lu tax ñu rafetal ko nag moo di ne def koo gën bañ koo def ñu ne déedéet bidaa kay mooy jëfe noo xam ne du jëfinu lislaam te juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ciy def lépp du lislaam digle la dañuy jàng alquran dañuy julli dañuy tudd yàlla dañuy def lépp loo xam te yiñ ciy def yépp lu ñu tibbee ci lislaam la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko indi te dañ ko daan jëfe ci jamonoom te moom it daana ko jëfe jëf ci bis nag ba tey tànn bis ci xam nga neenal bis bi du bidaa ndax imam malik ni sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan wa kaana malikun imamuna yuddin fi kulli shahrin sawma addi arfi jim
imam Malik dafa daan woor ci weer wu nekk ñetti fan bu ko defee gannaaw benn bu nekk fukk lañ la koy fay weer wi ñetti fan ñu mu ci woor bu ci nekk buñ ko fayee fukk day mel ne woor na weer yëpp mu mel ne kon dafa dëkkee woon koor ñu seet ne ulama wu yëpp kenn ku ci nekk am nga xeetu jaamu yàlla goo xam ne yaa ngi koy def te tuddewuñ ko bidaa yonent bi ñu gis ne sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi daanañu wéet jëfe loo xam ne bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko xamee daf leen cay encouragé wala mu wan leen ne jub na xam la ni itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sunnaal ijtihaad mooy lan bi nga xamee esprit diine ni nga xamee ne ba mu yéene loo ne képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bu mu julli takkusaan lu dul ci dëkku Banu Qurayza te bi nga xamee ne dem nañ ba takkusaan jot ñii julli ñii bañ a julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu agsee li mu njëkk a laaj julli ngeen genn wàllu nit ñi ne ko julli nanu genn wàllu nit ñi ne ko julli wunu ñu ne julli nanu mu ne leen lu tax ngeen julli ñu ne ko da nga ne woon képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bu mu julli lu dul mu àgg giir Banu Qurayza te noonu gëm noonu yàlla ak yonent bi moo tax ñu julli ñu julli mu ne leen lu tax julli woon ñu ne ko dañoo xam fa nga teg julli ak fa yàlla teg julli naruloo mukk julli jot nu bañ koo julli waaye da nga bëggoon bu fekkoon ne kenn ku nekk nar naa jullee ji takkusaan balay takkusaan a jot mu àgg giir Banu Qurayza ba mën faa jullee gaaw googu mu si jublu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam néew ci kenn yaa ne ci diine ji mat na tey tekkiwul ne masala yëpp ba saa di taxaw masala yëpp àtte nañ ko wala wàcc na ci alquran waaye xamal nañu esprit diine ba nu xam li diine bëgg ak li diine bëgg ba nga xam ne lépp lu xew daanu ca mën a àttewu ci biir diine ba mën a jëf la ñuy war a jëf loolu wane na ne kon bidaa amul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew na wax Omar ibn al-As benn question ñëw mu ne ko defal ijtihaad fexeel ba xam ko mu ne ko ndax dagal na ci man ma def ijtihaad ci sa teew mu ne ko ndax du teraanga ci yow nga def ijtihaad ci sama teewlu booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon jàngale ijtihaad mooy lan xamoon na ne jamono day dox di soppiku di indi yeneen yu amul woon démb ak yeneen yoo xam ne amul woon bërki démb bu yooyu ñëwee te nun nuy jullit war nañ koo attee ci lislaam nu xam ne atte lii kon mësul gannaaw amul woon l'islam atte wu ko woon waaye buñ delloo ci yii l'islam atte seet la mu bëgg ak la mu bañ ak la muy wattandiku ak la muy topp daana mën a atte lii ci fu ko l'islam teg loola moo taxoon mu jàngal nu ijtihaad mu xamal leen kon nu ñu mën a defe ijtihaad lu ñu bale la maanaam lu ñu digle la sax te it lu yonent bi maye la te sunna la sax ndax santaane ne ko ndax wax na Omar ibn As ne ko defal ijtihaad te ba mu yebalee ci biir Banu Qurayza itam du kii na loolu kon ñi nga xam ne dañoo def ijtihaad ba xam le ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo dàq réer ci àddina indi njub indi leer xam le yoonu texe màggal bisam bi dara gën koo am daraja ndax bis bi ci boppam bis bu màggal ni ma waxoon ne noonu la suñu borom séddalee ngëneel yi ci bis yi séddale ko ci jëmm yi xam ngeen ne guddi ajjuma guddi laylatul xadar guddi gàmmu yow bu fekkente ne ni la lislaam maye nga ne weer mu ne danaa ci war nangam loolu du bidaa ndax kooku ijtihaad la mooy seet nga ba xam ne lii sharia bëgg na ko lii lu jëm ci yàlla la nga sas ci sa bopp loo xam ne li xam nga ne dana la jëriñ mooy mu di am solo ndax nit ki ngir muy sas boppam ak ngir waxtu wu nekk mu seet loo xam ne dana ko jëfe ngir am nekki tey nga toog ba mu yàgg nga mar jaamu yàlla nit tooñ la saaga la ba jot la nga ne léegi daal naa ko baal ngir yàlla ndax sama yiw gën a bari man kat ñàkk naa li ma def doyuma nga daal di ko def loolu jëf la joo xam ne yow def nga ijtihaad ba def ko waaye mënuloo ne tibbe naa ko fenn ci kii waaye lislaam maye na ko kon ñi nga xam ne nee ñu yii ñuy wax bidaa bu rafet du bidaa ci lislaam la bokk foofu la ñu dëgg te dëgg ñi nga xam ne nee ñu bidaa bu rafet la bidaa ji ñu ngi ci jublu lu bees la maanaam lu ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi nag waaye bañ ko rafetalee dàq nañ ko ci lépp kon nag buñ ne kullu bid'atin dalalatin booba bi yii génn na ci moom bokku ci ndax bokk na ci lu ñu mën a bañ a tudde bidaa ndax moom ijtihaad lañ ko mën a tudde ndax waxtu wu nekk ba lislaam ñëwee ba léegi kenn ku nekk bu fekkee ne farmu nga lu bon yaa ngi def loo xam ne xam nga ne ci lislaam nga ko tudde waaye yaa ko tànnal sa bopp di ko def loolu moom bu nu delloo ci hadis wala nu dellu ci dundu saxaaba yi daanu gis ne bari na lool loo xam ne saxaaba yi dañ koy def buñ fatiha bii bi nga xamee ne fekk nañ ko tawat ñoom saxaaba yi fekk ñu nekk ci yoon ñu ñaanale ko fatiha mu wér ñu weexal leen ab gàtt bi ñu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko reyee dafa leen jox leen ma ci sama wàll ana lu leen xamal ne fatiha saafara la
ijtihaad la ñu def ijtihaad fi lañ dëkk képp ku farlu moom fokk ngay def ijtihaad moom noo ko mën a defee rek da ngay jékki-jékki sas sa bopp ne tey jii daal naa def junni laa ilaha illallah ndax daal sàggan naa gëj naa jaamu bu bari wala tey jii daal naa wàccee kan wala def ji naa def nanga yaa ngi ko tibbee ci lislaam waaye yaa ngi def sa ijtihaadu bopp boo xam ne da nga ko def da nga seet li nga xam ne yaakaar nga ne xam nga ne am na yool sax te baax na loolu nga ne naa ko def loolu du bidaa moo tax ma ne ñi nga xam ne tuddewuñ ko bidaa tëgal nañ ko fu dëgër fu wéré ñu ne bidaa la it obligé nañu mënuñoo yom ci ne bidaa la ñu ne bidaa bu rafet la ko te ñoom nag ñoo contradictoire ndax buñ ne kullu bid'atin dalaalatin buñ ne xasee ba ne bidaa la rek kullu bid'atin dalaalatin lañ wax te kon day daal doon la dalaala te ummati laa tajtami'u ala dalaalatin dàq na bidaa gàmm ndax bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ummati laa tajtami'u ala dalaalatin sama xeet bi duñ daje mukk ci réer te xeetam bi daje na ñoom ñëpp ci gàmm kon gàmmu dugg réer te gannaaw kullu bid'atin dalaalatin kon kii du bidaa mënu nekk bidaa raisonnement boobu boo ko seetee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ummati laa tajtami'u ala dalaalatin sama xeet bi duñ daje ci réer mukk te xeetam bi fi mu nekk daje nañ ci gàmmu te nee na kullu bid'atin dalaalatin bépp bidaa ak réer la te daje nañ ci te xeet bi daje nañ ci kon du bidaa kon ñi ne du bidaa am nañu argument yu dëgër yu wér